dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog moom fi nekkoon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di Moustapha Diakhaté nag démb procureur daal na koy placé sous mandat de dépôt jox ko di day nag le 28 novembre maanaam ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer novembre bi maanaam alxamis ginnaaw suba ngir ñu atte ko ci ay kàddu yu nga xam te ne daal moom la yëkkati woon jëmale ko ci Ousmane Sonko waaye dem sax jëmale ko ci ña nga xam te ne daal ñoom ñoo voté liste Pastef fii nii fàttali nag moom Moustapha Diakhaté ñu ngi ko wóolu woon semaine bi ñu weesu foofee ne ci division spéciale de cybersécurité ngir déglu ko gannaaw kàddu yi nga xam te nag yëkkati woon na ko garde à vue bi nag garant ba mu jeexee nag démb ci altine ji lañ ko daal di yóbbu foofee nañ ci tribunal bu Ndakaaru ngir mu jàkkaarloo ak procureur moom daal lu ci mënti am daal dina xaar ba ginnaaw suba maanaam ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre ngir ñu atte ko xool dëgg-dëgg ana nan la yoon di def ak diggante ak moom boobee jamono nag ña nga xamante ni daal ñoom ñu yëngu ci wàllum politique ñu bëri ñoom daal jàpp ni moom Moustapha Diakhaté nag li nga ko téewee daal war ñu ko koo téewee ndax jàpp nañ daal mbir mi mbirum politique la ndax nag ay waxante yu ñaaw ay xastante yàgg na fi ku mel ni Bougane Gueye Dany daal jàpp nag jamono bi daal gars yi ñoom commande lañ yore dik exécuté maanaam ku leen neex jàpp ku leen neex bàyyi loolee lañ fi nekk te loolu nag jàpp ni que dafay daal dina saxal li nga xamante ni moom moo di suñu démocratie Moustapha Diakhaté nag sax mel ni comme te nag mbir mi yëngalu ko ndax nag li mu wax ay mbokkam moom moo di daal maa ngi dem xam leen daal leen rek moom a tax a jóg moom moo di défendre askanu Sénégal waaye tam sax yenn njuuj njaaj yu nga xamante ni daal gis na ko fii ci biir réew mi mu daal di koy dénoncé waaye nag ca boobee jamono daal bis bu jàkkaarloo ak attekat bi dinañ xam ba xam moom tey la gën a dëggal ay kàddum am déet lu ci mënti am daal alxamis bi lañ koy atte mu war a gennoo ak ki nga xamante ni moom moo di attekat bi foofee nekk tribunal bu Ndakaaru Njaay keneen itam daal ku ñu placé woon en garde à vue daal di koy libéré nag moom moo di askadu xabaar bii nii di woogi turu Adama Gaye moom itam daal nañ koy libéré démb ci altine ji ndax may nañ ko liberté provisoire bu nga sukkandikoo ci ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di ay avocat am moom itam daal ñu war koo atte aljuma yamook ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre foofee nekk tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru Njaay Adama Gaye nag démb sax waa division des investigations criminelles daal ñoom ñoo ko daal di yóbbu ngir mu dem wuy ji ci diffusion de fausses nouvelles yooyu nga xam te ne daal def na ko ci fàttali nag sax moom Adama Gaye li tax ñu gën ko wóolu daal moom moo di kàddu yu nga xam te ne daal yëkkati woon na ko wala ay xibaar yu nga xam te ne wax na ko ñeel nag faatu ka nga xamante ne daal moom fi nekk ministre des finances et du budget di Moustapha Ba daal di génn àdduna foofee ne ca diwaanu France donte nag bàyyi nañ ko bàyyi bu njëkkandiku fi ak aljuma nag moom Adama Gaye dina dem wuy ji àttekat bi jàkkaarloo ak ñoom andi ay preuve ci la nga xamante ni daal loolee la doon yëkkati jëmale ko daal ci faatu ka nga xamante ni moom moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum gafak fii ci diwaanu Sénégal di Moustapha Ba te faatu woon foofee ne ci diwaanu France Adama Gaye nag ñibbi na këram nag waaye nag ñu bëri jàpp ni daal mbir mi nag jamono bi xaw naa takk téere ndax nag faa mu ñëw andi ay preuve yu nga xamante ni daal daf koy leeral ni que lim doon wax ba xam dafa am fu mu ko tegam déet bu ko defee moom itam yoon daal di jël dogal ci moom ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko daal di ci àddu ci faatu ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Ba ñu daal di àddu itam ci mbirum li nga xamante ni daal moom moo di koppar nga xamante ni yenn saa ay nit dañ koy luubal fii ci diwaanu Sénégal moom moo di daal recouvrement des avoirs criminels nag daal moo waral sax ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy yëngatu ci wàllum yoon daal daan nañ leen dooleel bu baax a baax ngir ñu taxawal ay kuréel yu nga xamante ni daal dafay gën a ñoŋal lii di saytu suñu koppar gi ak ñi nga xamante ni daal yenn saa dañ koy luubal nag sax moom moo waral office national de recouvrement des avoirs criminels di waa ONRAC ak ñi nga xamante itam daal ñoom ñoo di waa office des nations unies contre la drogue et le crime mu di waa ONUDIC ñoom ak waa agence américaine pour le développement international du USAID ñoom daal ñoom ñoo lëkkaloo daal di def ab lël bu nga xamante ni daal dañuy am ab taxawaay bu am solo ngir xool daal ana naka la ñuy def daal ngir seetlu suñu ay koppar fan lay dugg ak itam fan lay daal di jaar itam daal ay nit yu nga xamante ni yenn saa dañuy jël koppar dugal ko ci wàllum drogue ak yooyu ngir mën ko duggal fii ci diwaanu Sénégal yëpp itam daal nekk loo xamante ni tey jii nguuru Sénégal taxaw na temb ngir daal di xeex ñaawteef yooyu mu jaaree fi daal di jeex tàkk lu ci mënti am daal ñoom ñi nga xamante ni yenn saa dañuy def wàllum blanchiment d'argent ñu ñëpp daal bu ñu moytuwul yoon dina taxaw temb ngir daal leen di faagal ngir économie Sénégal ngir mën a jaar yoon ngir itam moytu yenn dundal ak yenn trafic nga xamante ni yenn saa dafay xaw na saxal suñu koom-koomu réew dañuy àddu itam ci beneen mbir wax ci mbirum jàng meek njàngale bi wax ci itam daal ci violence yi nga xamante ni daal dañ koy nemmeeku ci bërëbu jàngalekaay yi ndax itam foofee ne daal ci diwaanu Kabrousse daal ab enseignant lañ fa daal di agressé ab élève moom moo daal di def mbir moomee ne loolu nag saa moo waral daal intersyndical bi nga xamante ni daal moom moo daal di ŋànk enseignant yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofee ne ca département bu Kassa ñoom nag daal dinañuy décider rek daal di banque seen loxo ñaari fan muy altine démb ak talaata tey jii nii ngir daal dénoncé daal ab
agression bu nga xamante ni daal kenn seen collègue moom moo ko daal di dund foofee ne ci bërëb ba nga xamante ni foofee lay jàngalekat yi daal liñ jàpp rek moom moo di nguuru Sénégal da leen war a gën a dimbali waaye dem sax xale yi gën a am yar jox leen respect ma sëkk ndax itam ñoom yenn saay dañuy jóge seen i kër jóge ay dëkkaat ngir ñëw ci àll bi di fa jàngale waaye yenn saay dañ fay nemmeeku daal yenn ñàkk respect moom daal ñoom élèves yi dañ koy am jëmale ko te ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñi leen di jàngal loolu nag moo waral jamono bi daal ñoom banque dañ seen loxo bëgg itam daal yoon daal gi def liggéeyam ba tax ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy servir état ngir di leen former seen ay doom ñu gën leen jox seen ak seen yelleef ci seen bërëbu jàngalekaay yi nii accident yi itam daal dañ ciy àddu ndax nag ba tey jii rek ma ngi wëy di nekk tulleeg maale fii ci diwaanu Sénégal ndax itam daal ci altine ji ab accident gu métti moom moo am diggante Trao Dendudi ak Dancali nekk nag ci diwaanu Matam foofu nag daal daanaka ñett nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam te ne daal jot nañ ko ñaari minibus daal ñoom ñoo daal di mbëkkante wala sax itam nit ñoon daal di ñàkk seen bakkan accident bi nag mi ngi amoon sax waxtuy fajar maanaam 5 heures du matin waxtu yooyu rek la daal di am nag mu nekk na loo nga xam te ne itam métti woon na loolu ndax itam sapeur pompier daal bu mu ñëwee fekk na fa ay nit ñu bëri yu nga xam te ne itam daal jëlee nañ fa lii di ay gaañu itam daal sapeur pompier itam daal ñëwoon na foofee ngir daal di jël ña nga xamante ni ñoom ñoo fa jëlee ay gaañu yóbbu leen ci l'hôpital ñi fa faatu itam ñu jël leen yóbbu leen ca morgue bu l'hôpital bu Matam mbokk itam nag ba tey itam ci accident yu nga xam te itam daal mu ngi fës ci diwaanu Sénégal ci diwaanu Thiès itam daal barki démb ci dimanche bi daal itam ab accident bu métti moo fi daal di am di ab benn xale bu nga xam te ne daal mu ngi toll ci fukki at xale boobu itam daal daanaka gis leen ab camion buy daw dem lang ci pono daal pono bi daal di wol yaram bi daanaka sax kenn mënu ko woon a xàmmee mu nekk nag lu métti lu nga xamante ni daal foofee ne ca diwaanu Thiès kala daal di am ca quartier bu ñu naan Kawsara Fall mbir mi sax bi mu amee daal sapeur pompier itam daal dinay ñëw jël néew xale ba yóbbu ko ca l'hôpital régional bu Thiès waaye dem sax ña nga xamante ni itam ñoom ñoo takk déri di waa police daal di ñëw ibbi ab l'enquête xool dëgg-dëgg ana lan moo waral accident boobee ne lu ci ma dem daal itam daal askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yee foofu daal ñaawlu bu baax a baax itam allure yi nga xamante ni oto yi dañ ko fay daw di ñaan itam daal ñu leen fay tegal ay way kaaranga yu nga xamante ni yéen saa ñoom ñooy saytu dem bi ak dikk bi ci commune bu zone nord boobee ne rawatina ci diwaanu Kawsara Fall jëm Medina Fall ñaawtee fii itam di wari det di am fii ci diwaanu Sénégal rawatina itam ca zone nord bi foofee ne ci diwaanu Tambacounda xub diggante baykat ak sàmmkat daal mu ngi woy di jaxase ay famille ya nga xamante ni ñoom ñoo fa daal nekk ndax nag benn sàmmkat daal moom daal di jël jaasi cor ko daal kenn ko xamante ni daal ci bopp bi la ko daal dóor keneen itam daal mu daal di dagg la nga xamante ni moom moo di mbagg bi ñoom ñaar ñëpp daal amee ci ay gaañu yu métti waral saa itam askan wo nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee daal ne daal di jël seen revanche itam bëgg a dem ak di ka nga xamante ni nag moom moo di mbokki sàmmkat boobee ne tuut nag itam sax muusi mbaba kumba daal di fay am ndax nag gendarmerie sax moom moo daal di ñëw daal di apaiser la nga xamante ni moom moo di tension boobee ne lu ci mën dem itam daal moom sàmmkat bi nga xamante ni moom moo daal di def jéey jooju ñoo ngi ñuy xamal ni que bi mu ko defee daal la daal di daw kenn gisat ko ba tey jii nii waaye lu ci mën itam daal ñoom gendarmerie Ibrahima ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg kookee ne ana fan la daal di dugg ak itam lan moo andi ñu daal di dóorante ay jaas yooyu ne war a nag askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo yee foofu daal jàpp ni que mbir moomee nekk na la nga xamante ni yenn saa dafay boole sàmmkat yi ak nappkat yi ndax nag sax li andi jafe-jafe bi moom moo di ay nag yu nga xamante ni dafa dugg ci toolu jàmbur war a nag borom itam daal di fi peut-être génnee jaaseem daal di dóor ña nga xamante ni ñoom ñoo di sàmmkat yooyu ak baykat yi loolu itam sax moom moo daal tax itam daal ba mbir mi daal di andi fipp nag ba moom sàmmkat bi daal di fayu dóol ka nga xamante ni moom moo nekkoon ca tool ba rakkam bi nga xamante ni moom la àndaloon lu ci mën dem daal itam nag jamono bii ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg ana fan la wanante di mu jàkki gëtëm ñi itam daal di jubareet foofee ne ci diwaanu Medina Baye daal di wax itam nag ci ab dal bu nga xamante ni moom moo daanoon foofu ba daal di faat benn nit kooku nag daal di ci génn àdduna sax mi ngi wëkki turu koddu aañ toll ki nag ñaar fukki at ak juróom-ñett moom nag saa dem nekkoon xale boo nga xamante ni daal dafa ñëwoon liggéey si foofee ne ci benn immeuble bu nga xamante ni daal mi ngi ci ab benn GIE bu nga xamante ni ñoom foofee ne moom moo nekkoon seenu siège xale bu jëm itam sax ñu ngi ni xam ne que nag moom sax daanaka déewam googee daf ko daal di bett waaye dem sax ña nga xamante ni ñoom ñoo fekkee mi nag jàpp nañu ko sax loolu daal ñoom gisuñu woon benn yoon kër gi am benn signe bu nga xamante ni nag dafay wane ni que seen bâtiment boobee dafay daal di màbb loolu nag itam sax moom moo waral gannaaw ba jiyee jojee amee daal ñoom sax heure pompier daal di jël dogal daaneel immeuble bi yëpp ndax nag jàpp nañu que nag mbir mi sax dafa daal di menacer sécurité xale ya nga xamante ni ñoo dëkk ca kër googee ne moom soxna si itam daal ab néewam daal mujj nañ ko yóbbu ca l'hôpital bu Kaolack lu ci mën itam daal mbir mi nekk na lu nga xam ne nag jamono bi nakar ak tiis la askar woowu di nekkee jamono bii nii
ñu daal di addu itam nag ci mbiru Samba Boy yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekkoon foofee ne ci diwaanu Sicap Mbao xaw a rey askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofu. ñoom nag daal nekk ak gang nga xamante ni daal ñoom daanaka mbirum sàcc ak itam agressé daal loolee moo nekkoon seenu métier. foo ñu leen gis yor seeni ay paaka ak seeni moto di doxoon toog ñoom. loolu nag itam sax moo war a nag gannaaw ab plan bu nga xamante ni nag police lal na ko jëmale ko ci ñoom ci la leen daal di jàppee fekk ci ñoom nag ay armes yu bëree bëri lu mel ni ay paaka ak i jaasi waaye itam sax ak ay téléphone portable yu nga xamante ni daal dañ ko daal di sàcc ci seeni ay borom. ñoom nag daal itam sax wees na ñett nit ndax itam am na ci yeneen ñett ñi nga xamante ni itam daal ñoom daanaka dañ doon tas di wiiri di aw ci àll foofee ne di mbaaw ngir daal di agressé ñi nga xamante ni nag ñoom ñu di askan wi. waaye nag jamono bi sa système daal jàpp nañ ci ñett nit yu nga xamante ni nag ñoom leen rek moo nekkoon seen liggéey moo di nangu alalu jàmbur yi foofee ne ca diwaanu mbaaw. lu ci mën itam daal ñoom ñi nga xamante ni jàpp nañ leen jamono bi danañ leen présenté procureur de la république tey ki talaata ji ni ngeen ñu xool ana fan la wante di mu jàkki gëtëm ak seeni mbir. ñu tëjee ko rek ak itam mbiru xale bu jigéen bu nga xamante ni daal itam moom mu ngi dëkk foofee ne ci diwaanu Pikine. moom nag sa itam daal dafa daal di am doom daal di koy sànni ci ab fosse septique. loolu nag li ko war a sa itam daal ñoo ngi ñi nga xam ne que nag moom dafa daal di am doom bu nga xamante ni daal itam jëkkëram juru ko ba bañoon nag itam mbir mi daal di maanaam jëm ko nag moo waral bi mu amee doom daal di jël xale bi sànni ko ci ab fosse septique. gannaaw nag itam sax ba nga xamante ni daal ni mi ko nañu ko fosse dafa daal di fatt ba ñu woowee ka nga xamante ni nag moom moo di defarkat bi daal di gis loolu woo ña nga xamante ni nag ñoom ñoo takk der yi ba xale bu jéem itam sax moom jamono bi jàpp nañ ko placé ko en garde à vue di xaar ana ban dogal la joon di del ci moom. mbokk yi mu ngi noonu am mbégte kontaan rek na ngeen di ànd ak ñun saa su nekk seen xibaar yi di leen jox di daje suba ak jàmm incha allah ki seen revue de presse. waaye nag mbokk yi du ñu yem ak yéen foofu ndax bis bu nekk dañu leen andil seen fait divers waxtaan ak yéen itam jox leen la nga xamante ne itam moom lañ andi comme ponk. mbokk yi lii nag suñu benn internet bu nga xamante ni chaque jour dafay bàyyi xel suñu ay rubrique moom nag moo ko jaaree ci suñu jigéen soxna Fatou Sangane itam daal di ñëw ci ñun expliquer ñu benn cas bu nga xamante ni nag mi ngi xew ci diwaanu Ndakaaru Njaay te sax ki mu dal ba tey jii nii kooku daanaka sax buñ ko dimbaliwul addunaam dina sànku. ndax nag moom waa ji nee na moom kilifa la ca fa nga xamante ni fa la nekk waaye nee na dafa am benn xale bu góor bu nga xamante ni daal yàlla moo leen boole foofu. li mu nettali nii nag nee na xale bu góor bi moom moo ko daal nettali ndax xale bu góor bi mi ngi toll ci 2 fukki at ak ñaar gën ngaa bëri ndax xam nga yenn saay am na mag ñoo xamante ni yàlla daf leen di boole ak ay xale yoo xamante ni ñoom duñ nëbbante dara dañuy waxtaan di diisoo di saafonte. loolu nag moo waral mu gisoon daal bi muy soog a ñëw dëkk ci koñ bi moom paa bi dafa am benn xale bu góor boo xamante ni daal yàlla daf ko nekk koo xamante ni dafa engagé lool ca gox bi. moom nag booy bi lim ko wax moom moo di dafa am benn xale bu jigéen bu nekk ci koñ bi ndax booy bi moom dafa disponible sax moo waral moom ñëpp la xaritool. dafa am nag benn femme boo xamante ni femme bi mu ngi ci koñ bi mais femme bi dafa logé woon foofu maanaam femme bi dëkkul ak jëkkër dëkkul ak kenn du mag du yaay du rakk du doom mais femme moom dong dëkk. mais nag femme bi xam nga dafa ñu ci koñ bi itam daal gis booy bi par rapport ak ni mu amee ouverture ak waa koñ bi femme bi def booy bi xarit booy bi itam jàppee ko magam moom itam daa xam nga rek mu jàppee booy bi rakkam ñoom ñaar ñu sekk yu bëri yenn saa sax itam moom booy bi moo ko doon doxal la nga xamante ni moom moo di ay kursam. mais nag li ñu naan jamono di dox nag ba moom booy bi daal femme bi commencé ko invité këram muy ñëw xam nga rek ba daal gëstu ni ko nag moom li ko femme bi proposé daal yëfu ñàkk fa ndax femme bi daf ko ne dama la bëgg sérieusement te dama bëgg man ak yow ñu nekk en couple ne ko xale jigéen defee rek waaw ne ko daal daa bëgg ñoom ñaar ngir ñu nekk en couple. booy bi itam xam ni loolu mënta nekk ndax moom de un femme bi mën na koo jur wax ma la mag femme bi moo ko ëpp xel extra mu ne kon moom daal li muy def rek moom moo di dagg bépp lien bu nga xamante ni amoon na diggante moom xale bu góor bi ak femme bi noonu boobu jël yoonu boppam ñëwaat encore ba ci paa bi nga xamante ni sax moo nettali histoire bi nee na booy bi expliqué ko kat ne ko kat man femme bi daal day caaxaan ndax moom daf maa bëgg a mooyloo te man loolu nekkul sama xel ndax moom lenn rek moom ci noonu bi mu ko waxee paa bi itam daal nekkat père comme que man kii daal daf may jéem a maanaam duggal ci loo xam ne dafa ñàkk fayda
il faut que ma woon ko ginnaaw booy bi off femme bi maanaam su ma leen nee off moom mooy daal retiré wu carrément dagg daal bépp lien bu nga xamante ni dafa amoon ci seen diggante booy bi nekkaat ci boppam bu xëyee liggéey bu wàccee mu ngi seen kër extra mais daal ko nga femme bi nag moom gis na ni que booy bi daf koo zappé te moom yéene moo nekkoon moom femme bi booy bi génn ak moom ngir au moins ñu am relation bu ñu sekk ñoom ñaar mais xam na ni nag ñoom ñaar mënta nekk finalement nag femme bi daal di révolté wu ndax femme bi ko ñeme sëriñ la booy bi sax xamoon na ko moo tax daal booy bi dafa xëy un bon jour jékki-jékki mel ni daal ku ñu xabtal xelam dellu siwaat ci femme bi ñëw un bon jour ne ko kat la nga waxoon pare naa pour ñu def ko maanaam la nga bëggoon man ak yow comme relation amoureuse jàppal ni daal man ak yow loolu mën na nekk. booy bi commencé génn ak femme bi mais problème moo de gis nga ni booy bi commencé génn ak femme bi booy bi dafa ci xoolal off ñëpp nag maanaam bu daan yëkkati xaalis sax defal yaayam defal lu ko yaayam bu daan may yaayam xaalis may di ko xaalis moom daal booy bi lépp lu mu am xelam rek ci femme bi lay nekk ñoom ñaar noonu. dem sax ba nga xamante ni booy bi léegi am na fitu bu liggéeyee ba wàcc sax day dem directement ñibbi kër femme bi fanaan fa maanaam daal mel ni ñoom ñaar ay jëkkër ak jabar lañu. kon bi au début ñu ngi ci doon commencé di wax di ci ngawtee mais booy bi moom loo ko wax day mel ni daal moom daf lay jéppi maanaam boo ñëwee ne ko bàyyil kii ci boobee sax yow daf lay def noonu loolu nag ñu commencé jàpp ni kon mbir mi franchement nekkatul. la nga xamante ni daal neen la yaa ngi dem gauche dem droite dem ci maamu ni waaye ba tey amul benn solution bu nga xamante ni daal na tax moom femme bi bàyyi doomam mais ki nekkaale boobu nag moom moo tax sax moom femme bi dem ba ëmb ci digganteem ak femme bi jël ci ëmb daal di am doom ñu yaakaar ni moom booy bi dafay retiré wu booy bi gën a engagé nag ci digganteem ak femme bi noonu doom bi juddu xale bi tuddal ko boppam ndax xale bi ci fàttali waxoon naa leen que 22 ans la am te femme bi sax moo ko mab maanaam femme bi gàtt magee na ko 7 ans moom xale bu góor bi waaye taxul ni que moom xale bu góor bi daal ci la gën a bëgg femme bi mais waa gi nee na xale bu góor bi yenn saa yi dina ko dal mu jékki-jékki xelam dem ci kat moom est-ce que li mu nekk nii moo ko tey génn kër gi fippu mais bu fippoo génn kër gi ak maanaam kër gi bu nekk ak femme bi day dem ba ci yàgg daal mel ni mbiru xabtali moom moo ñëwaat encore mu dellu siwaat ci kër femme bi ni ma leen di waxee nii daanaka ñoom ñaar am nañu ñaari doom waaw ñaari doom am nañ ko te ñoom ñaar du jàkk du église dañoo nekk ne noonu de ab nekkaale te xale bu góor gi moom léegi daanaka sax dematul seen kër bu ko yaayam woowee du wuyooti ba sax moom daal kenn rek la ko yàlla xiir moo di paa bi nga xamante ni moo ñu jox histoire bii nii te paa bi nee na moom xam na ni que xale bu góor bi li mu nekkee tey ko maanaam dañ koo nopp femme bi daf koo nopp ngir nekk ak moom amoon na sax ay nit yu nga xamante ni dañ ki doon wax madame mi di soir ci koñ bi ñëpp xam ni que nag ñaar ñii duñu jëkkër ak jabar mais femme bi ak maanaam bëri ay pexeem dem na sax ba tëj gémminu képp koo xamante ni dañ ki naroon yiy yàbbi kon nag moom xale bu góor bi daal jamono bii ci tuuxi dina boobu la nekk na ak jigéen boo xamante ni takku ko du soxna am na ak moom ñaari doom déjà te nag ñaari doom yooyu mu am ak moom yëpp daanaka du doom yu jaar ci yoon te nag problème bi itam moo di moom xale bu góor bi nee nañ moom moo nekkoon soutien de famille seen kër ndax moom bu dee dépense moo ko fa daan joxe ceeb ak diwlin moo daan jënd ndax yaayam daanaka jigéen la gën a njabootee à part moom ak benn rakkam bu góor te rakkam bu góor boobu doolam tolleen foofu waaye daal jàpp nañ ni que ñoom seen doom ji dañ koo daal di xabtal maanaam dañ koo jël détourné ko te kenn rek moo ko def moo di femme bi porté nañ plainte biñ demee police nag loolu moom mënu ki dara ndax itam daal xale bu góor bi nga ko laajee ba xam bëgg nga ko dafa ne bëgg naa ko man ak moom amuñ benn problème man maa ko bëgg kon nag loolu itam dafa naqaree nekk lu nga xamante ni tey jii dafay tax ñu séparer leen ñoom ñaar waaye daal jamono bii moom paa bi nee na xale bu góor bi depuis daal bi bu ko yàlla nattoo ci femme ba léegi kenn xamatul lu mu ndirool solotul lu baax joxatul yaayam bàyyi seen kër carrément bu fa rombee nuyu leen lay def mel ni daal koo xamante ni bu toogee seen kër sax dafa am lu nga xamante ni moo ko fay jam moo waral nag mu génn kër dem dëkk ak femme bi nga xamante ni daal ñoom ñaar la yàlla boole mi ngi noonu nag jamono bii
waaye nag moom paa bi nee na instant bi leen rek lay wër mooy koo xamante ni daal mën na leen dimbali ba diddaleen leen femme bii nga xamante ni daal xale bu góor bi takku ko te ñoom ñaar ñu ngi dëkk. nee na moom leen rek la ci gën a ragal moo di xale baa ngi dëkk ak jigéen boo xamante ni du soxnaam mi ngi mooy te xamul ni ko loolu daf koy gaañ. te en plus tamit itam dem ba naan sax moom paa bi nee na yenn saa yi dafa dégg sénégalais naan histoire sànga mënta nekk te nee na yenn saa yi am na histoire yu bëree bëri yoo xam te ni diggante góor ak jigéen góor ñu bëree bëri pexe jigéen moo leen yàqal seen àdduna. ba tax na nag daal mu ngi lancé appel ña nga xamante ni tey jii suñuy mbokk internet lañu ñu ngi déglu ñu ngi bàyyi xel suñu maanaam émission fait divers bi képp koo xam te ni daal yàlla may na la pouvoir yàlla may na la xam-xam nga mën a dëddale ñaari nit te nee na sax loolu moom dëddale bu dagan la ndax bu doon sax ñoom ñaar dañoo takkante waaw waaye xale bu góor bi buñ ko waxee takk ko dafa ne kii daanaka man ak moom li ñuy dund moo dàq sëy kon kooku li nekk ci xelam jamono bii kenn xamatu ko. te itam problème itam moo di xale bu jigéen moom xamuñu benn mbokkam ndax kenn mosu faa ñoo ne kat magu xale bu jigéen bi la wala yaayu xale bu jigéen bi la wala tante xale bu jigéen bi ñoom daal xale bu jigéen bi noonu rek lañ ko gisee. au début ci chambre la dëkkoon ci ko bi waaye daal dem na ba jël appartement dëkk fa ak xale bu góor bu nga xamante ni moo ko mag te instant yi ñoom ñaar am na ñaari doom yoo xamante ni daal judduwul ci yoon te nag ñoom li leen naqare moom moo di ñoom ñaar daal njaaloo gi nga xamante ni jàpp nañ ni ko noonu lañ dëkkee bëgg nag waajuru xale bu jigéen bi jotaat ci doomam. ndax instant bi bu dee sonn moom sonn na lool ndax mënatul wax doomam lu nga xamante ni daf koy daal di dégg. kon mbokk yi lii moo nekk tey suñu cas fait divers bi nga xamante ni itam am na ca diwaanu Ndakaaru Njaay képp ku ci mën a jàppale femme bi mu mën a jotaat ci doomam ndax doom ji dañ ko daal di nopp benn xale bu jigéen moo daal di détourné xel mi nekk ak moom ci appartement ba am moom ñaari doom te ñoom ñaar du sëy du jàkk du église instant bi ci lañ nekk. xale bu góor bi nag itam mi ngi commencé maanaam yàqu carrément bu gisee yaayam sax daf koy daw te leen rek moo ko waral moom moo di femme boobu. mbokk yi am mbégte kontaante nuyu nañ leen bu baax a baax nuyu nag tey suñu yenn internet yu nga xamante ni ndeysaan daf ñuy safoo dañuy safoo di ànd ak ñun saa su nekk ci mel ni suñu yaay Adja Mada Diop dëkk ci Thiès kaay fii quartier Mbour 1 waaye tamit nag suñu jigéenu bopp di Adja Adama Gaye dëkk mu ngi ca diwaanu Espagne ak képp koo xamante ni saa yoo xëyee yaa ngi ànd ak ñun ci revue de presse bi ak fait divers bi te ngeen nekk ca diaspora nekk ca bitim réew ñun nag dañuy ñaan képp koo xam ne itam yaa ngi commentaire rek bindal sa tur incha allah taala dinañu tudd fa nga nekk ngir gën laa bàyyi xel suñu mbokk oustaz ba nekk Brésil moom nag gën nañ koo dégg Souleymane Camara gën nañ koo dégg ñoom ñëpp xam nañ itam daal ñu ngi yaakaar ni rek jàmm rek moo leen tee ndax ñoom bokk nañ ci ñoom daal itam chaque jour dañuy daal di commenter suñu ay fait divers waaye nag mbokk yi daal lii ku ci am saafara daal mën nañoo contacter ngir ñu dimbali ko moom waa ji daal ba xale bi mën a delluwaat ci ay mbokkam incha allahu taala. kon mbokk yi mu ngi noonu lii moo nekkoon tey seen fait divers di leen jox di daje suba ak jàmm incha allah am mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñu ne ànd ko seen mbokk kenn Aboubacar Anne